أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téereb al imam ibnu asim nee na maa lépp loo xamante ni asqata rotal na alqada fay hoo moom assaxihu mooy lu wér aw wala sax waafaqa dëppoo naag al amra ndigal la wa daali marjuhun lu ñu lëngal la nee na maanaa assixatu gim la waxoon démb buñ ko waxee li ñu jublu assaxix daal nee na buñ ko waxee ci dëgg-dëgg mooy lan nee na mooy loo xamante ni day rotal ak fay maanaam mooy loo xam ne daal boo ko defee ba noppi yow moom la gàll woon ci saw loos wàcc na kenn sakkootu ci yow nga fay ko ma asqata al qada huwa saxiixu mooy yaakaar naa borom maraqi suud waxoon na ne wa fi l ibadati lada al jumhuri an yasquta al qada mada duhuri nee na borom xam-xam yi nga xamante ni mooy fuqahaa yi du ma wax usuli yu ni fuqahaa yi li ñu saxal ci buntu boobu ci buntub sixa dañuy wax ne ak jaamu yàlla daal buñ ne la jaamu yàlla gii wér na la muy tekki mooy kenn sàkkootut ci yow nga fay ko wàcc na maanaam sa jaan wàcc na jaamu yàlla buñ ne la wér na daal jaamu yàlla gu wér la maanaam jaamu yàlla gi boo defee ba noppi ñu la yow de sa jaamu yàlla gi ni nga ko defee baax na wér na xamal ne loolu kenn sàkkootut ci yow nga fay ko aw waafaqal amra wa da marjuhu nee na wala sax am ñoo xamante ni te mooy mutakallimuun yi muy ñi nga xamante ni ay usuliyuun lañ mutakallimuun am na ci ñoo xam ne ay usuliyuun lañ ndax boo demee ci al fiq dafa am lu ñuy wax madrasatul mutakallim maa ngi jum maanaam usul am na lu ñuy tuddee madrasatul mutakallimin ak madrasatul fuqaha madrasatul mutakallimin nag mooy jumhurul usuliyuun lañ ci jublu rek ci anamuk tënk wala bokk maanaam usuliyuun yi nga xamante ni dañoo wuuteeg maanaam ahnaaf yi ci nu ñuy jàngatee masala yi loolu buñ dee jàngat taarixul usul danañ ci kii waaye yooyu duñ ci dugg en tout cas li mu bëgg a wax fi mooy mutakallimuun yi daal liñ saxal mooy maanaam fuqahaa yi moom li ñu saxal mooy buñ ne nangam saxee la mooy fay ko waratu la maanaam sàkkootuñ ci yow gàllootut ci saw loos daal nga di ko fay mooy loo xam ne daal maanaam boo ko defee ba noppi sa jaan wàcc na lépp lu ne la wér na daal jëf joo def ñu la jëf jii de saxiixun jaamu yàlla ko def ñu la jaamu yàlla gi moom jaamu yàlla gu wér la xamal ne loolu mooy sa jaan wàcc na ci jaamu yàlla googu boo jullee tisbaar ba noppi ñu la sa julli gi baax na wér na xamal ne julli googu maanaam sàkkootuñ ci yow nga di ko fay aw waafaqal amra wa za marjuhu léegi nag mutakallimun daal ne déedéet wasixatun wifaaqu dil wajhayni li sharhi mutlaqan bi duuni may ni noonu la ko borom maraaxi waxe woon yaakaar na mooy sixa ak wér mooy lan mooy mbir moo xamante dafa am ñaari anam am na anamug wér am anamug yàqu am na anam goo gum jàkkaarlool goo xam ne gu wér la am anam gum jàkkaarlool goo xam ne anam gu yàqu la bu jàkkaarloog anamug wér maanaam gu wér ga nga mooy bu jàkkaarloog na ko sariya bu ñu ko defee na ko sariya diglee loolu mooy tuddoog maanaam saxiix mooy dëppoog sax moom lañ tuddee maanaam saxiix maanaam daal mooy loo xam am na ñaari anam ñu tàbbal ko amale ko ca anam gu wér ga loolu mooy saxiix bu ñu ko tàbbalee ci anam gu baaxu ga muy fasit mutakallimun yi noonu lañ koy jàngale waaye nag la gën a wér moom mooy li fuqahaa yi wax te mooy maanaam as-sihha bu ñu ko waxee bal sax amul li gën a wér ndax al imaam al Ghazali wax na ci mustasfa ne maanaam wuute gi maanaam ci kaw la nekk nii mais ci dëgg-dëgg wuute amul te wax dëgg yàlla ndax fii wuute gi di feeñee jeexitu wuute gi fi muy feeñee mooy koo xamante ni dangaa jàppoon ne yor nga njàpp julli ba sëlmal yëg ne yow kat ndekete yoroo njàpp bu dee mutakallimuun yi li ñu wax ni as-si'atu maanaam wifaaqatil wajhayni li shar'i bu dee loolu la kon boobaa yow waroo julliwaat te ñoom ñi wax loolu ñoom mutakallim dañ ne la da ngay julliwaat da ngay dem nga julli ji parce que sa julli gi baaxul donte yow ni nga ko def dëppoo naa ni sariya amee ndax bi ngay julli jàpp nga ne yaa ngay jàpp julli ba noppi ba sëlmal dem toog jàpp doog a xam ne yoroo woon jàpp kon kooku yow bi ngay jamono bi ngay julli li daal li nekk sa xel maanaam li nga jàpp mooy da nga jàpp ni ko sariya digle nan nga koy defee far nga julli ba noppi nag yëg ne kat na nga ko doon defee maanaam demewut ak ni ko sariya def mais jamono bi ngay julli li nga jàpp mooy ni ko sariya digalee nga koy defee moo tax mutakallimuun yi li ñu wax bu fekkoon ne moom lañ topp bu boobaa ñoom dañoo war a maanaam dellu ginnaaw ci seen wax ji
waaye ca dëgg-dëgg maanaam jeexit ja nga xam ne moo topp seen wax ji maanaam considéré wuñ ko maanaam seen laasimul xawl toppuñ ko. moo tax fuqahaa yi li ñuy wax moo gën a wér daal mooy maanaam sixa daal bu ñu ko waxee jaamu yàlla mooy loo xamante ni boo ko defee ba noppi kenn sàkku ci yow nga def ko. waaye loolu jaamu yàlla lay xamle waaye ca dëgg-dëgg jëmmi sixa boo ko doon xam ne da ngay wax ne na ko maanaam al imaamul xaramayn nam ko waxee woon ci téere bi moo tax li borom xam-xam yi di wax ne yujadu fi nahri maa laa yujadu fi l baxri lu wér a wér léeg-léeg téere yu ndaw yi nga fekk ca lu am solo loo xam ne doo ko fekk ci téere yu mag yi loolu lu am la ndax imaamul xaramayn la waxoon ca waraqaatam mel na ne loolu moo gën a leer daal te mooy as-sihhatu maa yataallaqu bihi nufuuz wa yu'taddu bi mooy loo xamante ni daal ak wéy da cee aju loo xamante ni daal boo ko defee ba noppi jeexit ja ci waroon topp ca bu fekkee ne maanaam ak jaamu yàlla jeexit ja ci war a topp mooy sàkku téef li maanaam li gàll woon ci saw loos wàcc sa jaan wàcc na bu doon jëflante la jeexit ji mooy nga mën a jariñoo maanaam la nga doon sàkku maanaam lu mel ne am njaay wala denc soxla wala demee noonu boobaa itam jeexit ji day mën a topp bu dee wér na kon loolu mooy li gën a leer maa yataallaqu bihi nufus wa yu'taddu bi loolu dafay dugalaale maanaam jaamu yàlla ak loolu nga xamante ni mooy jëflante yépp mais bu fekkee ne moom nii mu waxee ni daanaka jaamu yàlla dong la dugal waaye li mu wax fii maanaam dugalut loolu nga xamante ni mooy jëflante wa misluhu am kemam te moom sax nee na aw waafaqal amra wa za marjum dafa naqdu loolu mutakallimu ni wax ne lii wax ju doyadi la waaw wa misluha kem sixatu la nag sixa al ijzaau doy fi l ibada ci jaamu yàlla buñ ne jaamu yàlla gi lii de buñ ne maanaam dafa bokk ci awsaaful ibada mooy al ijza buñ léeg-léeg da ngay gis ci téere yi wa tujziu fi l udhiyati kaza léeg-léeg ñu ne la jaamu yàlla gi boo defee nangam rek mu doy nangam doy na loolu doy na ci mooy baax na jaamu yàlla gi baax na maanaam jaamu yàlla gi buñ nee la maanaam mujzi la mooy baax na jaamu yàlla gi baax na sakkootuñ ci yow nga def ko li nga def ni daal sa jaan wàcc na ci waaye nag ijza moom ci jaamu yàlla dong lay am moo tax mooy la wahiya moom aham moo gën a matale moom asiha aham moo gën a matale istura ba def na ko gis fil ibada ci jaamu yàlla fil ibada ci aada maanaam ni ñu jublu mooy jëflante maanaam li mu bëgg a wax mooy al ijza asihatu aham min al ijza siha moo gën a yaatu maanaa loolu nga xam ne moom ijza ndax ijza moom ci jaamu yàlla rek lay am jaamu yàlla nga def ñu ne jaamu yàlla gi doy na li nga def baax na mais muamalaat jëflante amul loolu moom amul lii doy na maanaam mujzi kenn du ko wax ci jaamu yàlla kenn du ko wax ci jëflante al ijza kenn du ko melalee jëflante al ijza ñu ngi koy melalee jaamu yàlla ngay def ba noppi ñu ne la lii kat maanaam tujzi wala mujzi wala yu demee noonu waaye loolu nga xamante ni mooy maanaam al muamalaat jëflante kenn du ko melal loolu nga xam mooy ijza kon da ngay gis ne maanaam sixa moo gën a yaatu ndax maanaam jaamu yàlla ak jëflante yépp mën nga ne saxiix al muamala saxiixa al ibada saxiixa mën nga koo wax as sawmu saxiix al bayxu saxiix yooyu yëpp mën nga wax maanaam jaamu yàlla mën nga koo melalee ak wér waaye nag naka noonu jëflante yi mën nga koo melal ak wér waaye nag bu dee maanaam jaamu yàlla moom moo jagoo nga di ko melalee ak doy maanaam jaamu yàlla nga li nga def baax na doy na loolu moom jaamu yàlla doo nga ko mën a melalee waaye jëflante mënoo ko koo melale waa ak suha ab safaanam nag moom asixatu alfasaadu mooy yàqu kal butlaan yi ni ki yàqu ba tey alfasaad ak al butlaan ñoom ci jumhurul usuliyin dañuy wax ne ñoo bokk benn maanaa maanaam mooy safaanu lépp loo xamante daal fasid la mooy loo xam maa laa tatarattabu alayhi al asar mooy loo xam jeexiti maanaam jëflante ba du ci topp bu doon maanaam denc soxna la pas-pas bi baaxul kon kenn ci ñaari way dencante yi maanaam dëgganut moroomam bu doon am jaayee ko jënd itam kenn ci ñaari way jaayante yi kii du jariñoo marchandise mi kii du jariñoo njëg gi kenn ku nekk da ngay delloowaat maanaam sa morom lim moom ci ñaari way jaayante ñi huma ñoom ñaar ñooñu muy alfasad ak butlaan sawaun way yemoo la li si wan nuxmaan ñeel ku dul al imam abu xanifa nuxmaanu ibnu saabit al imam abu xanifa daal moom moo àndul ci wax jooju moom lim dafa tàqale alfasad ak butlaan moom fasad mooy loo xam ne dafa yàqu ngir aw melowu nekk ci moom nga xam cosaanam sax mën naa am dagan na waaye nag am na melowu ko gaar mooy daa am lu ko gaar daal ba tax baaxul waaye cosaanam baax na butlaan nag mooy loo xam ne moom daa mës sa baax moom butlaan mooy loo xam ne daa mës sa baax waaw tey lu mel ne sàngara wala njaalo wala yu mel noonu yooyu moom dañu baaxul aslan
waaye lu mel ne woor loolu woor lu baax la waaye nag dafa am bis yoo xam ne boo ci wooree du baax lu mel ne jaay itam jaay lu baax la maanaam jaay dirham jëndee ko dërëm maanaam joxe ab dërëm ñu jox la ab dërëm loolu baax lu mel ne nga joxe 1000 francs ñu jox la 1000 francs loolu baax na weccee la rek mais am na loo xam ne bu ci amee am na melo wu ciy gaar mu yàqu mooy bu fekkee na nga joxe 1250 ñu jox la 1000 francs CFA 1250 francs CFA ñu jox la 1000 francs CFA kooku njaay mi baaxul dugg nga ci riba te la ko yàq mooy la ko def fasit mooy melo wu ca gaar mooy 250 ya ngi ci dolli kon loolu melo wu gaar la waaye cosaanu nga joxe 1000 francs ñu jox la 1000 francs loolu dara nekku ci kon al imam Abu Hanifa an Nu'man ibn Sabit dafa tàqale diggante al fasid ak al butlaan waaye usuli yu ni moom ñoom duñ ko tàqale ànd ak ne fuqaha yi ci seen téere lu mel ne maliki yi yeeg yooyu am na ci foo xam ne dañuy tàqale diggante butlaan ak fasad waaye yooyu moom du jël ñu ciy dugg ci détail yooyu wa yaqtadi dana sàkku nag fil aada ci aada al fasqa firi bépp jëflante boo xam dañ ne la baaxut alxaad li mu tudd mooy muamalat jëflante bépp jëflante boo xam dañ la baaxut kooku dañ koy firi dañuy tebbi maanaam bu doon am njaay la dañuy tebbi njaay mi waaw dañ koy tebbi borom marchandise mi jox ko marchandise am maanaam borom loolu nga xamante ni mooy maanaam nu mu tuddati borom njëg gi ñu jox ko ñu delloo ko njëgam noonu lañ koy firee waaye nag borom maraaqi nee na in lam takun xawaalatun aw talafu waaw am na ay sàrt yu ci am dal waaye nag moom détails yi léeg-léeg day xaw a bu xawee bari day xaw a jaxasoo ci kiy jàng moo tax dañ ci bëgg a tënku léeg-léeg dañuy bëgg leçon bi tënku wa yaxte dina sàkku fi la aadati ci aada daal fasqa firi kon daal jëflante buñ neel jëflante bi baaxul rek mooy boobu dañ koy tebbi wa fi ibaada bu dee ci ak jaamu yàlla iadatu mukallafi baamu jaamu yàlla gi waaye fii jubluwut maanaam iada bi maanaahu l usuli iada la muy teg ci usuli yi jubluwut loolu de fi ñu jul mooy fay mooy li ma bëgg a wax sax maanaam li mu bëgg a wax fi mooy wa fi ibadati iadatul mukallafi jaamu yàlla maanaam baamu ku ñu togg jëf maanaam li mu bëgg a wax mooy bépp jaamu yàlla goo xam dañu la baaxul kooku da nga koo war a def waaw naa yem foofu rek waaw ndax dana leeral yooyu yëpp dana gën a leer ci kanam insha allah kon iada buñu nee la jaamu yàlla gi baaxul dal mooy da nga ko war a def maanaam sa jaan wàccegut ci jaamu yàlla gi da nga ko war a def boo jullee nga julli ba si yàgg masalan maanaam sam njàpp toj xam nga jaamu yàlla googu baaxatut ñooy la yow kat asalaatu fasida wala baatila ndax wax naa al usuliyun jumhurul usuliyin du ñu tàqale diggante baatila ak fasida ñooy la asalaatu baatila aw salaatu fasida kon da ngaa war a maanaam sa jaan wàccegut yow da ngaa war a julliwaat julli li fekk julliwaatoo ko maanaam mi ngi gàllu saw loos loolu la bëgg a wax foofu kon daal jaamu yàlla saa su amee ab yàqu-yàqu bu baaxut kooku da nga ko war a def da war ngaa fexe ba maanaam génne ko ci loolu gàllu saw loos nga teggi ko wamaa lépp loo xamante ni nag waaw wala bokk ñu jàll wala ñu yem foofu xam naa mën nañoo yem foofu ba beneen yoon rek incha allah